ñëw tout de suite de nous rejoindre Hadj Mansour maa ngi lay nuyu. bu baax Yacine. na nga def. sant yàlla bu baax. alhamdulilah rabbil alamin alhamdulilah. awa Mame Mbaye tey sa mbokk mbool yi dañoo yëngatu waaw. mais ñoom bu yëngatoo rek war nañu yëngatu. à juste raison. parce que bu ñu ñëpp xam nañ ne dañu nekk si ay jafe-jafe te Birahim wax na ko Mamadou Fofana wax na ko gis nga bu weesoo contrat yi nga xam ne jot nañu ko signé bateau yi ñu accordé ay permis ñoom nappkat yi li ñu demandé c'est simple nañ publier liste bi ñu xam ne ñii ñoo am droit napp fi nga xam ne moom mooy suñuy waax mais ba léegi loolu moo leen të parce que suñu géej gi nga xam ne moom moo fi nekk sànq yaa ngi koy te lu am solo la fi nga daan dem di napp mënatoo fa dem am jën ndax jën desatu fa da ngay obligé dem fu sori mën a am biir géej ngay tëmbi pour mën a am géej di nga gis mool bu tëmb semaine boo ñëwee da ngay kaaya li ngay am du bari wala nga obligé dem ci waaxu jàmbur ñu jàpp la fa tëj la say mbokk ji la wër ñu si bëri ñu naan dañu réer dañu am fu ñu dem ñu téye leen fa amuñu possibilité pour contacter seen i mbokk parce que dem nañ ci géeju jàmbur ñu jàpp leen jën bu sew ba pare ñu leen di imposer respecter leen repos biologique ban repos biologique bateau yi nga xam ne bu ñu ñëwee dañuy xamuñu li ñuy napp de dañuy ñëw sànni seen baal jël lu bari jël li leen intéressé di def ñu sànniwaat ko si biir géej gi ñu ne déetawaay farine de poisson bi nga xam ne benn jën bu sew desetul si biir géej kon kuy respecter repos biologique ñun bi ñuy nekk xale man sa comme ni may faral di may nuyu sama mbokki mool yi parce que man ñi ma bokkaloon classe ñu si bëri buñ élémentaire côté géej gi la ñu dëkk ñu si bëri ay mool la ñu te dañ ñuy suivre moo tax à chaque fois may wax loolu mais ñun dañ daan dem géej buñ demee buñ yenoo seen keesu jën yooyu 300 200 lañ la koy jaayee ñun dañ daan topp si ginnaaw bu for ñu jël yaabay tekklu woon dara mais léegi yaabay luxe la li ñu woowee njekki tëraay luxe la léegi am na ñoo xam ne buñ ko seen bool moom moo koy rafetal luxe la. Chine dañ koy importer donc ñun dañ koy exporter ça veut dire que yaboy bi nga yoroon sax. daanaka yoreetoo ko. amatoo te li ci gën a garaaw Chine boobu ci boppam daa tëj ay waaxam dem di deli ay dëkk jàmbur ay jëndi ko kii donc bu ñu demee ba il y a cette raréfaction des produits halieutiques ñoom dañuy ubbi seen i jën seen i géej bu ko defee ñoom ñuy dund seen xam na napp mi am na ay jafe-jafe moo tax ñuy initier naan ay pisciculture dem leen tabaxal leen seen i mbalka ngeen di yar ay jën foofu parce que xam nañ ne géej gi dafa am ay jafe-jafe te pourtant suñu géej gi dafa riche te nag bu ñu nappee ba pare jën bu si gën a baax ñu emballé ba mu jekk def ci ay carton yóbbu biti réew yéen doo ko fi gis sax ndax yéen tamit dañ koy yóbbu kecax gi fu mu gën a jekkee ñu defal yóbbu géej gi la même chose nga dem ci mbay bi suji nawe gi carotte gi fu mu gën a jekkee ñu emballé ba mu jekk yóbbu xaal boo fi bay ñu emballé ba mu jekk yóbbu ñun daal deset yi la ñu am te fii lañ koy bayee ñun daal deset yi la ñuy lekk faf nag jën bi nga xam ne moo fi nekkoon ñun deset sa gisatuñ ko pour nga am ko nii da ngay yor sa benn 1000 francs boo demee kii boo bëggee jënd yaabee ñetti yaabee nga si am ndugg mi du mat donc dañ ci bàyyi xel conseil présidentiel boobu ñuy wax moo wax remaniement bi ñuy wax nii mu tëw a yegg moo yem léegi mu mat 1 an wala lu ko ëpp ñuy wax conseil présidentiel si wàllum napp mi amul benn conseil bu ñu woote tant que secteur boobu lijjanti ñu ko ci ay jafe-jafe rek la ñuy nekk aja kon Yacine Birahim maire bu Simbadi Balante mu ngi lay nuyu Mané Famara Calvert Mané mu ngi lay nuyu à chaque fois dama koy léegi la ma envoyé message ji ma ko wax da lay nuyu bu baax ayca yéen kay groupe des médias La Tribune dafa ñëw ci liste parallèle yi nga xam ne waa Benno Bokk Yaakaar fu mu nekk moo leen teree nelaw ndax dañu jëm ci ay législative te nag neexul ba neex bu maanaam comme ni ko Wolof Njaay di waxee boo séenee lu ñuul daw bu ndobin rey sa ku ndobin day sa maam boo séenee lu ñuul daw législative yi gis nañ liste parallèle yi nuñ ko dundee donte ñeneen ñi nee nañ sax moom waaj si boppam moo nekkoon ci ginnaaw yenn yi mais nañ pour cette fois-ci si législative yi tabum député yi bëgguñu si liste parallèle donc loolu wax nañ ko démb rek ci li nga xam ne moom mooy seen janox taskatu xibaar yi ba tey ñu ñëw ci Aminata Touré moom démb leader yu coalition Benno Bokk Yaakaar dañ doon amal ak janox taskatu xibaar yi ñu yëkkati ay kàddu jëmale ko ci Ousmane Sonko di ko tontu ci mbiru Adji Sarr ak Ousmane Sonko moom Mimi Touré Aminata Touré mi ngay xam ne ni kon neexul ba neex mais ku bëgg a jël rendez-vous foofee sa suite beauté salon de massage ba doo woo waa Benno Bokk Yaakaar ngir jël rendez-vous moom Mimi Touré loolu la wax waaye nag lay xeeñ sa bokk gis-gis neexul de si parti bu Pape Diop bii ndax nee nañu mbaadu député Bara Dolly dafay waaj a moom it wan ginnaaw parti bi en tout cas laaj bi samp na député Bara Dolly ndax dafay waaj a wan gannaaw parti bii di bokk gis-gis lu mu ci manti doon laaj ba samp na ci yéene kaay groupe des médias ñu ñëw ci li nga xam ne rek mooy les échos dafa ñëw ci fitna bu nga xam ne moom moo am sa benn barak
ay samba boy lañu yor seen i jaas yi doon nag defanteex li nga xam ne moom mooy takkadeer yi nee nañu bu ñu demee ba fii ci réew mi rawatina fii ci doon Dakar benn barak ay samba boy ñëw di def di agressé yor seen i jaas yi di defanteex force de l'ordre yi loolu doy na waar mu jégi force de l'ordre yi am na si koo xam ne dafa mujjee dóor def sommation ngir nag mën a sauver kenn ci ay collègues am ñu oote renfort loolee nag moo amoon sa benn braque tontu na moom tontu mu ngoog réponse du berger à la bergère Benno Bokk Yaakaar démb seen janoo ga taskatu xibaar yi yekk nañu lu mel ni xamee Ousmane Sonko jaarale ko ci ki nga xam ne moo di Aminata Touré moom nag tontu na ki nga xam ne rek moom mooy Ousmane Sonko jëm ci li nga xam ne mooy coowal Adji Sarr Ousmane Sonko waaye it ñëw nañu ci parrainage bi ak nag législative yi wax nañu si bu lu bari Vox Populi la guerre à 3 Benno Bokk Yaakaar mi ngi attaqué Sonko moom it daw ci kaw Union des magistrats du Sénégal tontu na waa Union des magistrats du Sénégal moom Ousmane Sonko mu rawatina Chimère Diouf nee na neexul ba neex mais say wax moom Ousmane Sonko nee na wax Chimère Diouf mi bu Union des magistrats du Sénégal amul benn sincérité donc nag ay kàddu la yi nga xam ne nii ajul ngooñ benn yoon jaru sañu ci bàyyi xel Mimi moom it mi ngi ñaaw li doxalinu waa Yewwi Askan Wi nee nañu nag fu mu nekk nii dañoo bëgg rek jaxase bopp askan wi ñoom waa Yewwi Askan Wi mu turee moom moo wax loolu ci Vox Populi ñu ñëw ci Benno Bokk Yaakaar ak ñii nga xam ne su ma neexee ma ne ñoom ñooy waa mouvement fippu bu Benno Bokk Yaakaar waa GRAF membre yu Macky 2012 lañu ñoom nee nañu bi Macky maanaam bi dara doonu dara ñoo fi nekkoon waaye bi tab bu jotee dañ leen di wan ginnaaw ñoom nag def nañu seen janoo taskatu xibaar yi nee nañu lu ëpp tuuru dootuñu nangu à chaque fois ñuy jaar seen kaw di leen dëggaate te ñu nekk ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar te bu fal jotee ñu jël ñeneen ñu fàtte leen loolu ci boppam lañ dootul nangu. moom mooy association mosaguñu. waaw ñoom ñooy waa mosaguñu ñun ñamaguñu waa grave. ñun ñamaguñu. sant eggi jiyoo ñu ngi nekk sa diwaanu Casamance communauté boobu nag li ñu bëgg moo di l'armée bi instant bi nu muy bombardé base wala nu mu songee base du rebelle yi UMFDC nañ ko bàyyi nañ bàyyi loolee nga xam ne ñu ngi koy def te nag tànn waxtaan ndax nee nañ nañu jëfe goo gis nañu ko waxtaanee moo sa war a jiitu nañu waxtaan privilégié li nga xam ne moom mooy négociation yi su ko defee nag ñu mën a ut ak saafara moom moo gën li nga xam ne si la ñuy dox jamono ji l'armée jamono ji sa diwaanu Casamance nag fu mu nekk song nañu MFDC ci jëlee leen fa foofee sa diwaan ba ngir saxal fa jàmm xeexum rebelle bi foofee it jamono ji ñanga sa chef bu rebelle bi moom bu Salif Sadio xam nga ne gaañi ña nga ca kawam loolu moo tax sax waa communauté boobu di génne parrainage Sonko Benno Bokk Yaakaar tontu na Yewwi Askan Wi jaarale ko ci Mimi Touré li nga xam ne moom mooy démb guerre bi Ukraine également des réfugiés sénégalais jamono ji daw ñu ngay jéem a xool nu ñu duggee sa Paris wala bu ñu yeggul Paris ba noppi ngir nag man faa nekkandi en attendant ñu ñëw ci l'observateur sànq ñu ngi ko doon wax l'observateur dafa ñëw ci dundu gu metti gi dundu gu rayaan gi maanaam jëndee fukk jaayee juróom askan wi nga xam ne dundu gobat jaasi ñu si bëri si la ñuy yëngu togg añ tuba ca reer nee nañ nag soo mooy dina gën a metti te faw nguur gi bu fekkee bëgg na askan wi génn ci dëgg góorgóorlu yi xaw a soufflé tuuti faw nag ñu yokk subvention bi bàyyi xel bu baax li nga xam ne moom mooy njëkk yi lu ko may nag askan wi dañu koy dundee dana metti lool Yewwi Askan Wi Benno les gros mots d'une rivalité politique kon nag ñaar ñi mënees nañu wax ne instant bi ñooy rivaliser Yewwi Askan Wi Benno Bokk Yaakaar waa ci l'observateur ñu ñëw ci li nga xam ne rek moom mooy 24 heures Yacine dafa ñëw ci Aminata Touré ndekete yoo coow li moo di dafa fëgg kenn da ko ubbilul moom Aminata Touré fëgg na buntu waa Pastef du samay kàddu nag Sadikh Top moom moo ko xamle sa 7TV soir nee na Aminata Touré mii bi mu fi jékki-jékkee kenn déggatu ko mu ne pat ndekete yoo dafa am lu mu toogu waale woon doon bëgg dugg Pastef fëgg na suñuy buntu ñun ci boppam ñoo ko faale woon donc loolu moo tax nag xam naa du ñàkk am na fu gars yi ko neexalaatee mu dellu si waat ci fi nga xam ne moom mooy Benno Bokk Yaakaar du samay kàddu kii di Sadikh Top moom moo ko xam ne ci 24 heures tamit ñëw ci Benno Bokk Yaakaar ba nga xam ne moom mayul dara waaye Yewwi Askan Wi rawatina Ousmane Sonko it mayul dara waa Union des magistrats du Sénégal ndax moom it tontuwaat na leen jëm ci li nga xam ne rek mooy kàddu njëkkati waaye it ñàkk li nga xam ne rek moom mooy transparence bi nga xam ne nee nañu sunu justice noonu lay doxee ñu ñëw ci alerte pourquoi pas malbouffe askan wi nanuy lekkee jamono ji dañ koy faral di gis
ci suñuy assiette gis nga xoolal Yacine fu mu nekk xam nga ñoom fast food la ñu xam ñu ci bëri. donc gis nga grâce Mamadou Fofana non duma ci boole Birahima mais xam naa ne Mamadou Mansour moom lekk bu baax lay lekk ndax nag boo nekkee béykat faw nga xam. ñun Mansour ay xob lay lekk moom fonde lay lekki. mag Birahima kon lu ñuy lekk baaxul. non nee naa duma ci boole Birahima. wuy ma mi ngi nii lu ne gaañ kenn du ko jeex du dëgg. borom biir yi di la kon yéen daal yéen a ñu tuumaal ci kanam adduna bi yëpp ne lu ñuy lekk baaxul. ñu fi lekk ay hamburger di tamaate ak ay kanet. waaw ak ñi lekk bu normal xamee nañu leen. waaw di xool gis leen nañ waxal suñu biir. ok salaamun qawlan min rabbi rahim suba teel gi. kenn salaamu fi kenn jëmuñu fi kenn lekk bu baax la ñu wax lekk bu baaxul. ku dëkkee daal hamburger wala yenn shawarma yi. ak suukar su bëri teg ci kanet. te boo ci tegul kenn. waaye léegi ñuy jël nag kaasu café nii def si 6 morceaux de sucre. nag ñu may na jabet de bu fekkee doo leen entraîné ñoo xam ne seen café daal di sëb suukar duñu ko naan am na fi ci kër gi. benn mais am na ñoo xam ne seen café du ci suukar dañuy doole geew. waaw benn ci man benn ci yow ak kan ki nga dendal. ak biray boo def ne noonu baaru morceau de kii laa ci def chocolat may ñu. ak un verre de lait non ça c'est Birahima. non baaru chocolat rek laa ci def ci café bi du coup dina xaw a saf tuuti suukar yaa si yéen a yem. dinaa lijjantiwaat seen biir parce que café gu amul suukar xam nit ñi mu koy naane. salaamun xawlante. aja Ousmane Sonko dalati na ci kaw magistrat yi gannaaw nag ñoom magistrat yi bu ñu defee seen janoo taskati xibaar yi démb rek ñu ngi ko fiy waxtaanee Walf Quotidien foofu la génne nee na Mimi Touré ouvre les hostilités contre Ousmane Sonko démb kon daal Mimi Touré mayul dara Ousmane Sonko donc seen janoo googee ñu woote woon ak taskatu xibaar yi arrêt des dialyses à cause de la grève des syndicats xam nga ne li njombe la ñi di def dialyse fu mu nekk nii grève bu syndicat de la santé yi xam nga ne koo xam ne amul mënul toog te doo def dialyse xam nga ne loolu moom mooy dee nga ba noppi yaa ngi sa buntu bàmmeel. voilà bien bon nag ñu bàyyi ci xel bu baax. l'État risque de casquer 500 milliards bu fekkee guerre Ukraine ba dafa continuer 500 milliards boo xam ne nii faw mu génne ko si ngir njëkk yi mën a wàññeeku tuuti askan wi mën ko dund góorgóorlu yi seen poche yi. njëkk yi mën a wàññeeku pour combien de temps. voilà mooy subvention bi ñuy wax 500 milliards. mais pour combien de temps. xamuñu parce que tant que guerre mu ngi continuer njëg yi boo xefee mën na gën di yokk moo xam lépp lu mu mën ci doon nag njëg bu mu mën ci doon transport bi kenn waxaale ko carburant commencé naa manqué ci ñenn ñi xamuñu ñoo ko def exprès wala déet lu mu ci mën ci doon produits dérivés yi également bu mën na bañ a yokku mën na yokku lu ci mel ni gaz weex ñoom seen. en tout cas côté Mbour moom kenn nettali moom maa dem station Dia Ouel ñun ma essence amul. waa Thiès environnement boobu yëpp. EDK ñun ma essence amul ñetti station laa wër ànd samay ay mag benn station bu bees daal lañ ma wax ni moom moo am ma dem def fa plein. c'est pas une pénurie xam naa ne xam nga dafa am jamono ji ñu toll nii dañuy SAR dafa nekk ci lu ñu woowee arrêt métal xam ne pendant 5 mois ou 4 mois dafay nettoyer li nga xam ne moom mooy ay cuve am na fuel boo xam ne da koy carburant boo xam ne da koy transformé muy jëm ci essence ak wala mu jëm ci gasoil mais ñoom ñu ngi ci wàll woowu mais comme on le dit ñun dafa am lu ñuy indi loo xam ne dañ koy jëlee bitim réew muy ñëw moo tax je pense que ñu ngi accélérer également transformation au secteur boobu comme ñun am nañu pétrole boobu li ci des mooy fexe ba accélérer ko ba nga xam ne di nga mën a àgg ci yow sa bopp dootoo soxla di jéggaani wàllu boobu mën a satisfaire say population aywa Mambé ñu terminer Odia ana Odia anamu ayja Odia ngi nii fu mu nekk nii Mimi Touré gannaaw ba mu defee sorteem ba noppi ak matt yu mu yëkkati dóor ko ci waa Yewwi Askan Wi gis nga Abdou Mbow nee na moo nekk nii mais nag. on la lay photo mur bi wala. Abdou Mbow day sinap ko ba nga xam ne nii selfie mur bi mi ngi toll si omi soxna si Aminata Touré moom mu ne ne day selfie day def live xam nga live voilà ki nga xam ne moom mooy président Macky Sall moom notel na Mimi Touré 20/10. ndax kontaan na ci sortie bi démb alors Ousmane Sonko mi ngi dem of nag en tant que maire faw mu def déclaration de patrimoine ñu xool la amee. voilà loolu la Odia di andi comme actualité. muy lu am mais loolu mais président daal nëbbu note bi Mimi gisu ko. da koo nëbbu ndax ka mu seen nële. ca mbaxal ma xam ko da koo nëbbu. naan ko waajaa nga nële. c'est que lecture Odia en fait boo xoolee dans cette caricature li mu wane mooy Mimi Touré marteau bi muy dóor kan la koy dóor
photo Ousmane Sonko. dóor ko Ousmane Sonko ndax Ousmane a ngi fële. di jëm off nag. photo ba la dóor. kii di snap tamit lu ma ko tudd moom it ma ngay snap. mais photo wul wala dóorul directement. ndeyu mbill gi lu ñu koy waxee donc tu te défoules sur benn image. Oui. alors que borom image moom ma nga dem ci. kon ñemewul borom image mag itam ni ko noteel naa la mais du ma la fal gaawoon ngay naaw. aywa merci beaucoup les gars merci Mamadou Fofana dañuy jàll si xibaar yi léegi ànd seeg Birahim Hadj Mansour ak Mame Mbaye Ndiaye incha allah.